ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu. tey ñuy indi benn dénkaan boo xam ne dénkaane bu am solo la, bu jara it bàyyi xel la mu jëm nag ci sun mbokki jigéen ñi te Sëriñ Tuubaa Si Ahmad Bamba defoon ko radiyallahu anhu mu nekkoon ay laabiire yoo xam ne daf ko daan faral di def, mu bokk ci nag bii ñuy waaj a indi te mu ko doon def jëmale ko ci muri maanaam dongoom bu ñuy wax soxna Penda Diop maanaam moom daf daan def ay dénkaan ak i laabiire ak i tontu ci ñi ko daan laaj ci masalay diine wala ñoo xam ne dañ daan sàkku ci moom ak laabiire wala ay ndénkaan. bu ko defee nag mu taalif ay bayit defal leen ko ngir dénk leen ca wala ngir laabiire leen ca wala ngir tontu leen ca lañu laaj. boo xoolee sax ku mel ne xasida bu mel ne nax jox daayil xaaji boobu gis nga ca mu doon wax ci wàlluy teggin, waaye dafa mel ni ca njëlbeen nga danoon leeral ne ay mbokk ñoo sàkkoon ci moom taalif woo xam ne day aju ci ay teggin ba tax mu def ko. kon gis nga dénkaan bi it wax nañ ne soxna Penda Diop moom moo ko sàkkoon ci moom mu def ko, mu tontu ko ca nag. moo tax am ñuy bind wasiyatu soxna Penda Diop maanaam am dénkaan, am ñuy def it jawaabu maanaam ab tontu la waaye it am dénkaan la. te it ñu xam ne maanaam daf ko moom moo ko laaj, moom it lañ ko tontu, waaye nag li ci nekk ci ay njëriñ moom làmboona ñëpp jariñoo ko, maanaam ñëpp mën nañ ko jariñoo. waaw ñëpp ci xaj, pour ñëpp la, maanaam kenn lay waxal waaye loolu yi mu koy wax pour ñëpp la. képp ku di ab jullit rek concerné na la, maanaam yitteel na la, ba tax na ñu war ko bàyyi xel. soxna Penda Diop nag buñ koy xamle ci xamle bu gàtt rek wax nañ ne bokk na ci donga yi nga xam ne ñi njëkk a xam ci ñu nangul sëriñ bi topp leen, bokk nañ ci ñi ci jiitu. maanaam daal wax nañ ne ku ko ci jiitu moom xamuñ ko. bokk na nag ci askan wu baax, muy askanu kokki. moom soxna Penda Diop mi ngi bokk ci waa kokki. boo ko toppee ci wàllug waajuram wu góor ak wàllug waajuram wu jigéen, boo ci topp rek ci kokki la lay delloo. ndax wax nañ ne soxna Penda Diop doomi ku ñu wax Sëriñ Sàmba Aminata Diop la. di doomi ku ñuy wax Sëriñ Njaga Isa Diop, maanaam Sàmba Aminata Diop doomi Sëriñ Njaga Isa Diop la. Sëriñ Njaga Isa Diop di doomi Sëriñ Madu Faa Xujja Diop. Sëriñ Madu Faa Xujja di doomi Sëriñ Maxtaar Ndumbe Diop. Sëriñ Maxtaar Ndumbe mooy Maxtaar Ndumbe moomu ñu xam ne mu siiw la, moo sañcoon kokki ci atum 1701
waaw wala ci siècle 18e siècle rek moom sëriñ Maxtaar Ndumbe. kon gis nga ne boo ko toppee ci wàllu gu waajuram yóbbu na la ci sëriñ Maxtaar Ndumbe. soxna Penda Diop wax nañ ne waajuram bu jigéen Faat Xujja la tuddoon, di doomi Masamba Anta Ceebo. Masamba Anta moomu di doomi Madun Penda Buya, Madun Penda Buya moomu di doomi Maxtaar Ndumbe Diop. kon gis nga ne askanu waajuram wu góor ak askanu waajuram wu jigéen woo ja dàq dalay yóbbu ci Maxtaar Ndumbe. kon moom ci waa Kokki la. wax nañ ne it ku baax la woon, ku dëggu la woon, te it ku déggaloon sëriñ bi la ci depuis ba mu nekkee ca daara ja. wax nañ ne moo ko daan taxawu di ko fóotal ay yéreem ak yu demee noonu. maanaam soxna Penda Diop moomu nag baayu taxu maanaam baay bu ndaw sëriñ bi ku ñu wax sëriñ Ibrahima Mbàkke moom dañ daan wax sëñ Mbàkke Kajoor, ndax sëñ Mbàkke Kajoor doomi Maamoor Anta Sali la. kon xam nga ne baay bu ndaw lay doon ci sëriñ bi. moom moo ko yoroon, maanaam moo yoroon sëñ Mbàkke Kajoor moomu moo yoroon soxna Penda Diop, moo ko dëkkoo woon. boo xoolee ci suuf yi mi ngi wax ne soxna Penda Diop mi wax nañ ne moo njëkk a jaayanteeg sëriñ bi ci jigéen. waaw moo njëkk a jaayanteeg sëriñ bi ci jigéen. te nee na liy tegtal boobu mooy sëriñ bi ci boppam moo ko tuddee almuridatu, moom moo ko tudde ci dénkaanam boobu yi. te dénkaan bi wax nañ ne ba mu koy def booba jiitu na njëkk muy woote. yeesal googu yi mu doon yeesal laataa mu koy woote fekkoon na mu def ndénkaan bi. te ndénkaan bi ba mu koy def da ko tudde almuridatu, maanaam murid bu jigéen. kon wax nañ ne ñi jaayanteeg sëriñ bi tey jigéen moom xamuñ ku ko ci jiitu. kon dénkaan bi fii la tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. waaw bismillahi rahmaani rahim yàgg nañ ko leeral, mooy moo ngi tàmbalee rek ci tudd turu yàlla moom nga xam ne mooy yërëm mboolem mbindeef yi ci àddina, waaye mooy yërëm mbindeef ma ko soob te mooy ña ko gëmoon te topp ko ca àllaaxira. mu ne xaala wax na taalibullaahi ki nga xam ne mooy wut yàlla war rasul ak yonente bi, arraaji kaa ji yaakaar min huma ci ñoom ñaar, arrida ngërëm la wal xabool ak nangu ga, yoosi di dénk muridahu muritam ba, zawjata ammihi te mooy soxna baayu taxam ba, Penda Diop te moo di Penda Diop. xafara yàlla na jégal allahu yàlla lanaa ñeen ñu wala ha ak moom, kulla zanbin bépp bàkkaar wa xuubin ak bépp bàkkaar ayib rek. nee na kii wax mu ngi sàkku yàlla akub yonenteem, maanaa yàlla akub yonenteem daal lay dàkku di leen wut, di yaakaar ci yàlla, di yaakaar ci yonenteem ngërëm, waaye it ak nangu. di dénk nag muritam boobu ñu daan wax soxna Penda Diop. te soxna Penda Diop moom lañ xamle woon léegi ci mu bokk ci waa Kokki yi, boo dàqee aw askanam muy dem ci Maxtaar Ndumbe. te it moo doon it soxna baayu taxu sëriñ bi,
mooy si Ibrahima Mbàkke mi ñu gën a miine Sëñ Mbàkke Kajoor, moom lañ gën a miine Sëñ Mbàkke Kajoor. moom moo dëkkoo woon soxna sii di soxna Penda Diop. kon moom la sëriñ bi dénk di ñaan nag sunu borom ci boppam jéggal ñu te jéggal soxna si bépp bàkkaar. fii nag la tàmbalee. mu ne alayka, kon fii la tàmbalee, wala alayki ndax jigéen lay waxal. maa ngi lay dénk nga taqoog bis sabri ci muñ, wa taqwa rabbiki ak ragal sa borom, fi sirri ci lu feeñ, wal jahri ak ci lu wala fi sirri ci lu nëbb, wal jahri ak ci lu feeñ. fa yaxfir, bu ko defee muy jéggal lakki ñel la, fa yaxfiru ba muy jéggal lakki ñel la. bay duñ ko njëkk a wax daf ne ko maa ngi lay dénk nga taqoog muñ. muñ moom mooy lépp. doomu aadama lépp lu muy wut ci jaar ci muñ la koy mën a amee, waaye ku maanaam boo ko muñul rek njariñ du la fa fekk. maanaam moo tax wala fi naan ku muñ muuñ. nee na woon ca alayka yaa muxtaaru sabran jamilan laa takun kasuula, ndax innal kasuula laa yasuudul jiila. waaw da ngay muñ muñ ko rafet te bañ di yàkkamti tey di bañ di tàyyeel. moom da ngay sonn tey muñ rek, di sonn tey muñ rek, bu ko defee bu yàggee mu daal di baax. wa taqwa rabbik, tey ragal sa borom, mooy di bàyyi xel sa borom ci jëfe ndigalam yi tey bàyyi tereem yi. maanaam loolu góor ak jigéen ñoo ci am. yàlla lim digle daf ko digal góor, dafa digal ko jigéen. du ceegi ne góor ñi ñoo war a jaamu ji yàlla, jigéen ñi moom waru ñoo jaamu yàlla. déedéet, jaamu yàlla góor ak jigéen ñoo ca yam. ka nga xam ne dafa woote julli woowut góor ñi bàyyi jigéen ñi, woowut jigéen ñi bàyyi góor ñi, waaye ñëpp la woo. ka digle julli ñëpp la ko digal laa bëgg a wax. moo xam ci lu nëpp nag, moo xam ci lu feeñ la. waaw na ngay ragal sa borom ci boo wéetee ak boo wéttalikoo. nee na bu dee dangaa taxaw muñ te ragal sa borom ci lu feeñ ak ci lu nëbb ñaar yëpp boo ko defee daal sunu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam dana la jéggal. duumi na ngay sax ala tawbati ci tuub bi ijtihaadin ànd akuk farlu. waaw nee na na ngay sax ci tuub waaye it di ànd akuk farlu. na ngay sax ci tuub moom jàngale woon na ko ci yeneen téere yu weesu ci sart yaak nañ koy defeek yëpp, yaakaar naa du jar ñu du ci taxawaat. nee na kon na ngay sax ci tuubal suñu borom subhanahu wa taala waaye nag ànd akuk farlu. wala tamili, te bul jeng li siwaari rashadi jëm ci ñeel lu may ak njub. nee na it te bul jeng jëm ci daara loo xam ne du lu baax. waaw fooy jeng jëm daal na nekk loo xam ne aw yiw la, na nekk loo xam ne it lu baax la ak njub la. waaw bul yittewoo mukk bu la kenn fekk ci loo xam ne dañ la cay yedde. kon na ngay sax ci tuub, sax ci farlu, waaye it farlu it waaye def ko ci lu baax. mën a farlu te farlu ci lu baax te bañ a farlu ci ab safaan. duumi na ngay sax alal xumóoli ci giim, wa tasatturi akuk suturlu mooy nëbbatu, wal tax fi di te nga suufeel sawtaka sa kàddu. tuskari, kon def na la sant dëxëran ci jëpp jamono. nee na ko it na ngay sax ci giim buñ ko waxee mooy ñàkk a siiw rek. waaw ñàkk a siiw mooy safaanu ak suhratu ak siiw. waaw jigéen moomewut loolu. nee na ko na ngay jéem a tasattur, mooy di jéem a suturluwu, di jéem a làqatu yam fañ la teg, waaye di wëreelu di jaay star niñ ko waxee,
nee na loolu bul ko def waaye na nga sax ci nekk fañ la teg te di bañ di lambar yi niñ koy waxee ba tey wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula te nee na ko it na ngay suufeel sa kàddu booy wax it na nga wax ju teggiinu te bul di yuuxu ca kaw di wax di ngalliku ca kaw ndax jigéen moom ak kàddoom awra la kon buy wax it dañuy bëgg mu wax ju tegginu loolu moom ci góor ak ci jigéen ñëpp lañ ko sàkku waaye it nga suufeel sa kàddu ba loolu sax yegg na ci gis nga ne booy julli dañ naan la muy jigéen même boo dee li xam ci julli dañ naan la boo ko dee def it na nga ko yelu waaw njàng maag yëpp na nga ko yelu ndax loola lañ cay la tax ñu di la ko def loo rek mooy kàddu ga dégg nga kon rawatina nag boo nekkee ci loo xam ne mbiri àddina la kon ki nga xam ne da ngay def ak jaamu yàlla mu naan la mën nga koo yelu la ngay def bu di kutub jaamu yàlla kon lu raw yelu nga ko war a def kon na nga yem ci loxo yem fañ la dij bañ di wëreelu bañ di jaay taar bañ da jaay gis leen ma te yamale say wax nee na loolu daal boo ko defee da nga amuk cant ñëpp danañ la sant laatang zuri bul xool maa dumta li fekk sax nga xayatan di aji dund ilaa xayri lasi jëm ci lu dul la nga xam ne tax liiluhu ak daganalam xading jalaa feeñ na nee na it bul xool lu dul lu dagan lu dul loo xam ne dafa dagan li fekk yaa ngi dund daal sa bët bi bul ko teg ci lu xaraam nee na loolu it na nga koy moytandiku loolu niñ ko digalee góor ci bañ di xool lu xaraam noonu lañ ko digalee jigéen it ci mu bañ di xool lu xaraam te it yamale ab bëtam rawatina waaw yamale ab bëtam te loolu mooy tax nga yamale say bëgg-bëgg ndax bët moom lu ca dar rek daanaka mën naa jàll ca xol ba bu ko defee xol ba bëgg ko làmmiñ demande ko te loolu moom bu bëree rek mën naa yàqal jigéen ba mooy tax di yamale sab gis mooy mën a tax loolu moo lay dimbali say bëgg-bëgg di yem waaye boo jëlee sab gis rek sànni fu la neex rek mën ngaa bëgg ba bëgg loo xam ne bëgguwut wala bëgg loo xam ne jomm na la wala yu demee noonu te ay coono rek la lay jural wajtani bi na nga teet alxiibata jaw wa takabbura akuk rëy rëylu wa asbiti te nga saxal ak sukkoota noppi wa tasabbura akuk muñ muñlu nee na ko it foo mën di nekk na nga moytandiku jëw boo demee ci aljawharu nafis gis nga nam ko jàngale woon ca bon gam bon nee na lu bona bon la moom jëw dañ koy nureeleeg meddu mbaam maanaam kuy jëw sa moromub jullit moom day mel ni rek nga fekk mbaam mu dee ba medd nga dagg ca yàpp wa di lekk ba gis nga sax histoire boobee mu ca nettali woon di histoire bu yéeme mooy kookee njaalo woon te ñu rayoon ko moom it mi ngi ci waxtaan yi yaakaar naa du jar ñu di dellusiwaat waaye daal alxuraan moom nañ xam ne jëw daf ko nuróoleeg meddu mbaam ki ngay jëw waxtu wa nga koy jëw jàppal ne moo ko nga tiimoon meddu mbaam di ko lekk ñooyam ijtanibu kasiran min az-zanni inna ba'da az-zanni ism bam pare na nag ne wala tajassasu wala yaxtab jooju mooy tere jëw gi kon wala yaxtab ba'dukum ba'da ne ay yuhibbu ahadukum ay yakula lahma axihi maytan fa karihtumuhu waaw kenn ci yéen bu mu jekk di jëw kenn ndax jëw moom dafa mel ne med maanaa deru kooka ngay lekk rek te loolu ndax kenn ci yéen bëgg na ko ba mu waxee it dane fa karitumoo loolu yéen ñëpp ko bañ kon nee na ko it na ngay moytandiku jëw nag buñ ko waxee mooy tudd sa mbokk ci loo xam ne bu ko déggoon du ko neex te loola nekk dëgg waaw sa mbokkum jullit wala sa mbokkum nit nga waxal ko loo xam ne bu ko déggoon du ko neex te loola nekk dëgg waaw bu dul dëgg nag moom dangaa fen ba pare jëw ñaar nga boole
waaw waaye bu dee ne moom la nga ko waxal dëgg la waaye nag bu ko déggoon du ko ñeex bu boobaa loolu la ñuy tuddee jëw. wa takabbura ak rëy rëylu rëy na nga ko bàyyi ndax rëy moom sunu borom rek moo ko jagoo képp ku ko def rek sunu borom toroxal la. waaw gis nga iblis loolu la ko sunu borom alage ndax daf ko digal mu sujjóotal aadam ak rëy téye ko ba téye ko koo def ak rëy téye ko koo def waaye gis nga sunu borom rëbb ko génne ko ci xéewal gam nekkoon. nee na kon loolu it na nga koy moytandiku wa lahul kibriyaau fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim rëy moom yàlla rek. nee na ko te ne ko it nag na ngay saxal noppi dégg nga na ngay saxal noppi bul nekk ku bari wax bari coow waaye na nga nekk ku moom saw làmmiñ. yonent bi daal lam digle woon mooy lam jàngale woon mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc nay wax lu baax wax ja nag lu baax fu mu ca yem mu yem ca. waaye it na ngay sàkku di sax ci muñ. waaw ndax muñ moom niñ ko waxee woon léegi ne doomu aadama lim mi am lépp daanaka mën nga ne ci góorgóorlu ak muñ ci la ko suñ borom di maye. waaye boo yàkkamtee wala nga tàyyee rek doo jiitu sag maas. kon nee na ko na ngay moytandiku jëw ak rëy rëylu tey taqoo ak noppi ak muñ. wajtani bii te nga teet alkadiba fen. nee na fen na nga koy moytandiku. war riyaa ak ngisal moom it na nga koy moytandiku. wala ujba ak aaw na nga koy moytandiku. aaw mooy naw jëf rek naw sa jëf na nga koy moytandiku. wa sumxate ak ndéggtal na nga koy moytandiku. wal baxdaa ak mbañeel moom it na nga koy moytandiku. yooyu yëpp boo demee ca al imaamul axdari biñ dil imaamul axdari téereem bi ñu ngi koy leeral mi ngi ci biir seen bi wala sax boo demee ci aljawharu nafis yii yëpp leeraloon na la ko nga xam ne dañ koy tere mu kàllaf. waaw muy fen ak ay naw jëf ak ay mbañeel ak yooyu yëpp dañ koy tere. wala ay ngissal di def te yàlla di taxut yooyu yëpp dañ koy tere. wala di sàcc ak dégg waaw di sàcc ak dégg ay nit di wax ngay lëñbët la ñuy wax te boolewuñ la ca. ay nit nekk ci fenn di wax nga leen di yërndu di jéem a xam la ñuy wax te boolewuñ la ca wala di ko jéem a gëstu loolu yooyu yëpp dañ koy tere. wala bañeel yi di am waaw jékki-jékki di bañee li ñuy def suñu diggante bañante muulawante dem bay sax di liggéeyante yooyu yëpp nee na na nga koy moytandiku. wa asbiti na nga saxal asidxa dëgg maal ixlaasi ànd ak sellal wannu sax ak laabire. dégg nga kon tasfar yi da nga tuufu bil ixtisaasi ci ak jago. nee na kon na ngay saxal dëgg di wax dëgg tey def it dëgg tey nga ànd ak sellal la ngay def nga sellal ko yàlla rekk tax nga di ko def mooy safaanum ngisal. yàlla rekk tax nga di ko def te nga koy jéem a def nañ la ko sante. te it ngay jéem a laabiire képp koo xam ne koo war a laabiire la nga laabiire ko te yàlla rekk tax. nee na loolu daal boo ko defee sunu borom dana la may ak jagleel dana la defal ak jagleel. dégg nga mooy tànn rek defal la loo xam ne defalu ko kaneen wala bariwul ñu ko defal. mu ne wala taruumi bul sàkku taatallahi topp yàlla bila taati zawjika ci lu dul topp sa borom kër. attaqi kay aji ragal yàlla dil ula kay borom kawe ga
te mu ne ko yow soxna si ba tey bul di sàkku topp yàlla mukk ci lu dul topp sa borom kër. maanaa topp yàlla mi ngi nekk ci topp sa borom kër. mënoo nekk ci loo xam ne sa borom kër gërëmu ko wala bëggut ko ba pare mu mën a nekk ak topp yàlla. bu dee ne sa borom kër ku ragal yàlla la ku amee kawe la te loolu mooy li am. sa borom kër borom ragal yàlla la te borom kawe la kon lam bëgg day tekki ne moom la yàlla bëgg. kon boo ca nekkee rek yaa ngi ci topp yàlla waaye boo ca nekkul rek yaa ngi ci mooy yàlla. ndax waxoon nañ ko ci njëlbeen ga soxna si moo nekkoon soxna Penda Diop loolu tudd na ko nee ca kii ba te ca tarjumaan jane borom këram bi moo nekkoon borom maanaa bàyyi taxam boobu di sëriñ Ibrahima Mbàkke ñu gën koo wax mii ne sëñ Mbàkke Kajoor. mu nekk kon boo saxee ci topp ko daal jàppal ne mooy sa topp yàlla. jigéen moom li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek ne boo jullee sa julli juróom loolu moom yaag sa borom kër yéena ca yam nam ko ware noonu la ware nga woor sa weeru koor loolu yaag sa borom kër yéena ca yam nam ko ware noonu la ware. bu ko defee nag fa ngeen di wuute mooy nga topp nag sa borom kër. xam nga sa borom kër moom loola da koy war ba pare yeneen war ko yoo xam ne yow nam ko waree mën na laa bañ a waree noonu. waaw waaye loolu moom jigéen bu ci saxee julli juróomam bu koor ñëwee mu woora kooram bu dee am na lu muy génne asaka mu génnee ko asaka te sax ci ndigalal borom këram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu ku ko def bu faatoo dana tàbbi àjjana. kon jigéen moom ay mbiram jafe na jëfewul ci bu xamee rek yoon wa te yoon wa moom mooy niñ ko waxee noonu rek mooy topp yàlla ci topp sa borom kër. maanaam jëmmi topp sa borom kër ci boppam dadi ak topp yàlla. waaw topp sa borom kër nag mooy lam bëgg te juuyoo wut ak bëgg-bëggu yàlla nga nekk ca. lam bañ te juuyee wut ak la yàlla bañ nga bàyyi ko sori ko. maanaam nag bu dee dafa bëgg loo xam ne moom yàlla daf koy tere loola du warteef nga topp ko ca. bu dee dafay bañ loo xam ne it yàlla daf koo digle loola du warteef nga topp ko ca. tey fi mu toll nii bu la tere woon a woor koor goo xam ne farata la comme Ramadan wala ngay fay nga xam ne koor ga daal kooruk farata la tey fi mu toll nii loola sañoo ko caa topp ndax yàlla la ko digal. boo jëlee lu mel ne ñii di meesoog yu demee noonu nga xam ne yow sa borom kër dafa bëgg ngay meesu te yàlla digal la muuru sañoo ko caa topp. maanaam daal loo xam ne yàlla daf koo tere moom sañoo ko caa topp waaye lu yàlla terewul lépp moom danga ko caa war a topp warteef la. waaye nag mu ne ko sa borom kër boobu bii kat ku ragal yàlla la te borom yi kawe la kon loolu it lu jar a bàyyi xel la. waaw mooy ab borom kër moom boo ko tanee ci jaamu yàlla maanaa mën nay gis wala muy bëgg loo xam ne dafay juuyeeg loolee nga nekk te la nga nekk mooy li ak topp yàlla mooy la yàlla bëgg. kon bu dee dafa sàggan it sàgganam googee moom wërta tax nga di ko sàggane moom ci jëmmi boppam waaye wërta tax it nga di ko topp ci loo xam ne yàlla bëggut ko. sa borom kër ak nu man di mel danga ko war a topp ci lay neex yàlla di daw ay ndigal ay tereem ca la naqari yàlla te di ca góorgóorlu loo man ak ndax ak jaamu yàlla la. wal taalami na nga xam ne an na jihaadan niswa naka jihaati jigéen ñi an na jihaadan niswati naka jihaatu jigéen ñi fii taatil azwaaji ma nga ca topp borom kër ya doona mbir ya ci lu doorante. te nee na ko na nga xam ne góor kat da daan jihaat di jël jaaseem dem ca tooli xare ya di xare waaye nee na jigéen moom jihaatam ji gën a rëy jàppal na rek mooy topp borom këram. waaw loolu daal mooy jihaatam bu ca nekkee rek na jàpp na fi mu toll nii moom mu ngi ci yoonu yàlla di jihaat bu ca faatoo rek àjjana la jëm.
wa xaytuma radiya saa yu gërëmee wala fu mu fi gërëmee zawjun jëkkër an zawjatihi walis soxnaam radiya gërëm anha walis moom rabbuha boromam bi niami ci ay xéewalam wala mu ne bi niamati ci xéewalam bu niami nag bu ko waxee mooy ci ay xéewalam nee na boroom kër bi kat saa yu gërëmee soxna si sunu borom it daf koy gërëm moom soxna si bu la sa borom këram gërëmee waaye nag gërëm ci kaw la neex yàlla maanaam du ceegi ne daf laa digal loo xam ne yàlla daf koy tere nga def ko mu gërëm la ca déedéet waaye bu dee danga koy topp di jihaat ci yoon yàlla ngir moom maanaam di jihaat ci topp ko rek bu la ca gërëmee sunu borom subhanahu wa taala gërëm la yow soxna si ba pare it defal la ay xéewal man nga ne it bu sa borom kër bu la gërëmee sunu borom it dana la gërëm ci xéewalam waaw maanaam ci ngëneelam la lay gërëmee amma ida lam yarda ndaal neem gërëmut anha walis moom abadan ba faaw fa laysa yarda déet muy gërëm allahu yàlla anha walis moom sarmadan ba faaw nee na nag bu dee sa borom kër moom gërëmu la nee na kon sunu boroom du la gërëm waaw sunu boroom du la gërëm ndax daf laa waxoon ne seen jihaad moom mooy ngeen topp seeni borom kër waaw bu dee toppoo ko nag nekk ci ay bëgg-bëggam di daw ay tereem ay ba la muy bañ mu mere la ca loola sunu borom subhaanahu wa taala dala cay mere it waaw nga xam dañuy wax ne jigéen bu génnoon nii rek këram te tàgguwul borom këram wala yëgalu ko wala mu tàgg ko bayu ko diirub li muy dem ba diirub muy dem ba muy ñëw sunu borom subhaanahu wa taala day digal malaaka yi ñu di ko rëbb waaw maanaa sunu borom daf koy soreel yërmaneem ba muy dellusiwaat xam nga loolu lu diis la moo tax nee na moom bu la gërëmee rek sunu borom gërëm la waaye bu la gërëmul rek sunu borom du la gërëm wal taalami te na nga xam ne bi anna kullama ci naka lépp loo xam ne sadra bàyyikoo na mooy gongi ko li xayri wajhi zil jalaali ñeel lu may jëmmi yàlla mi borom màgg gi fa hadaru neen la nee na lépp loo xam ne yii nag lépp loo xam ne nii it def nga ko mu bàyyi ko fi yow te yàlla taxul nga di ko def loola neen la waaw neen la mooy loola moom amut benn tiyaaba wala benn njariñ waaw moo pënd bu ñuy saara rek ñoo yam maanaa daf laa bëgg a wax ne sa borom kër kat danga ko war a topp ci ay bëgg-bëggam war koo topp it ci bàyyi yam bañ waaye li ngay def loolu lépp yi nag na yàlla rekk tax waaw na yàlla rekk tax bul ko def ngir ne da teg ko ci ak bëgg rekk walla yu demee noonu waaye na nga jàpp ne lii ak jaamu yàlla la niñ ma digalee ma julli digale ma ko ma woor noonu lañ ma ko digalee waaw kon kat lii ak jaamu yàlla la naa ci fas ak jaamu yàlla fas ci fayug yàlla moo taxoon ma la doon junj léegi naan la sa borom kër nu mu mën di mel it loola yow bul ko xool waaw lii moo tax ndax léegi da ngay def rek da ngay jàpp ne ak jaamu yàlla la yàlla ci jëmmi boppam nga ko séqal moom moo lay fay waaw yàlla ci boppam nga ko séqal moo lay fay waaye bu dee da nga koo def ngir intérêt wala laneen rek nee na loolu fa hadru neen lay doon loolu du jur dara loolu it ngeen bàyyi ko xel wala ñu bàyyi ko xel mu ne faala mii na nga xam ne annahu naka lay mbir mooy laa yen joo du mucc ahadun kenn min adaabillahi ci mbugalum yàlla xatta yatruka mbate bu dafa bàyyi arbaatu ashyaa njëkki ñeenti yëf
alkadiba fen wal kibra ak rëy wal buxla ak mbañeel wasu al zanni ak ñaaw njort te nee na ko na nga xam ne kat kenn du mucc ci mbugalum yàlla lu dul ne dafa moytandiku bàyyi ñett yi mooy fen mooy wax lu amut wala sos rek waaw ñu wax nar ak rëy waaw fen xamle woon nañ ko ci laxdar yu boobu ñu koy jàngale mi ngi ci chaîne bi rëy it noonu wal buuxlu ak mbañeel wal buux la ak nay waaw al buux du mooy mbañeel al buux la mooy nay nay nag du ceegi ne ni ko war a fii définir da xamle mooy nay déedéet nay moom mooy la nga war a def nga bañ koo def waaw la yàlla waral la maanaam la war yàlla gàddu ko ci saw loos nga war koo def ci ab joxe loolee nga lànk bañ ko def waaw wala nga koy def sax waaye it jotaloo ca maanaam danga ca gàttañ lu torop loolu la ñuy tudde nay wala ñaaw njort waaw ñaaw njort nee na ñeent yooyu moom képp kum nekk ci yow bàyyiwoo ko na la leer ne doo mucc ci mbugalum yàlla waaye kum dañ ci yow danga mucc ci mbugalum yàlla mooy fen rëy nay ñaaw njort léegi nag jigéen ñi lay waxal ba pare jëfandikoo ñeent yi waaw jigéen ñi lay waxal ba pare jëfandikoo ñeent yi loola nag la tax mu jëfandikoo ñeent yi pourquoi loola moom kenn ku ne mën naa taxaw def ci jàngatu boppam waaw muy fen ak rëy ak nay ak ñaaw njort mu ne ñeent yooyu moom ku ci mucc rek danga mucc ci mbugalum yàlla kon dénkaan bi foofu la yam xam naa ñu def ab taxaw seetlu rek wala maanaa ab tënk rek ñu tënkaat ko rek maanaa sëriñ si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moo def ndénkaan bi doon ko def ci ku ñu wax as-sayyidatu soxna Penda Diop boo dàqee aw askanam ci côté waajuramu góor wala waajuramu jigéen yépp kokki la lay yóbbu ci sëriñ Maxtaar Numbe ki ko doon denc nag ñu xamee woon ko sëriñ Ibrahima Mbàkke nekk baay bu ndaw ci Cheikh Ahmad Bamba mu gën a siiwee sëriñ Mbàkke Kajoor soxna si la doon dénk ndénkaan bu am solo bii di ko dénk muñ di ko dénk ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb di ko dénk tuub ak farlu di ko dénk mu sax ci ak njub di ko dénk yam fañ la yamloo waaw bañ di génn di lambari wala bañ di exposer de sa bopp pour siiw tey yamale sa kàddu waaw di ko yamale wax la nga war a wax te di ko yamale di ko bañ a wax ci kaw wala ngay wax lu ëpp di yamale it sa gis waaw ci lu yàlla rek daganal di yamale sa gis ca la yàlla wërsëgale di moytandiku jëw di moytandiku rëy te it di saxal noppi ak di saxala muñ moytandiku fen ak ngistal ak naw jëf wala ndéggtal wala mbañeel yooyu yëpp na nga koy moytandiku di sax ci dëgg di sax ci sellal looy def yàlla rekk tax di sax it ci laabiire képp koo mën a laabiire te yàlla rekk tax nga def ko ne ko it bul sàkku mukk topp yàlla ci lu dul topp sa borom kër maanaam del topp sa borom kër ndax loolu mooy topp yàlla ndax loolu mooy seen jihaat yéen jigéen ñi boo ca jihaatee ba sa borom kër gërëm la jàppal ne suñu borom gërëm na la
waaye bu la gërëmut suñu borom du la gërëm te la ngay def ci jihaad jooju yépp muy topp sa borom kër googee muy ak topp yàlla jàppal ne ak topp yàlla la nga def ko rek te yàlla rek tax yéene ci yàlla rek te bañ koo def ngir intérêt wala dara kon loolu moo nekkoon ndénkaan bi di ndénkaan bu am solo boo xam ne xëy na ñàkk jot waaye kon danañ ko gën a saraa mu gën a yaatu di ñaan lépp lu ci ba jub rek yal nañ ko suñu borom nangul te làqal ñu ko fi yàq yëgut lépp lu ci dëng it yal nañu ko suñu borom jéggal te faral ñu ko di leen jox dig daje ci beneen kii xasida wala beneen ndénkaan rek insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu